assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. soo duggee ci plateforme Wave demal paiement da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. soo ko gisut nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. soo ko gisee rek bës ko nga def montant bi nga bëgg a envoyé su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ginnaaw loolu mbokk jullit yi ñi ngi dénk suñ bopp di leen dénk ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy dénkaane ak suñ boroom subhanahu wa taala ci jiitu ak ñu mujjuñ suñ boroom subhanahu wa taala wax na ci alquran ne dénk naa ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere bi ñu jiitu leen dénk leen yéen it ngeen ragal yàlla kon dénkaane suñ boroom subhanahu wa taala mooy ñu ragal yàlla di topp ay ndigalam bàyyi ay tereem ginnaaw loolu mbokk yi ñu xam ne àdduna bii ñuy dund du kërug saxuwaay du kër goo xam ne kër la bu nit ki di def këram jàpp ne dootu fi jug mukk waaye kërug naxe la moo tax suñ boroom subhanahu wa taala tuddee ko mataaul xuruur mooy marchandise moo xam ne wala bagage moo xam ne da ngay dem ci jaaykat ba mu melal la ko di la ko taaralal ba nga jënd ko soo ko jëndee ba ñëw nag nga gis ne nekkete liñ la jaay baaxut nekkete dañ laa nax nee na àdduna bi noonu la mel dañ la koy taaralal ci say bët seytaane di la ko taaralal naan la àdduna bi neex na fii mooy saxuwaay bi lépp loo mën a am rek bay boo nga am ko fi noo ko mën a amee bay boo nga amee ko noonu noo mën a fexe ba lijjanti sa bopp na nga lijjantiku waaye bul xalaat leneen seytaane boobu moo lay taaralal àdduna di la ko taaralal ba nga jël sa dund yépp yamale ko ci àdduna boo xëyee ba ngoon wala boo xëyee ba bi ngay tëdd say yëngatu say lijjanti say wax ak say jëf lépp ci àdduna lay yem amul dara loo xam ne yaa ngi koy def di ci xalaat alaaxira di ci xalaat kër ga nga xam ne ca nga jëm ëllëg mbokk yi nañ du delloo ci suñu xel ñu xam ne àdduna bii ñuy dund lu mu neex ak liñ fiy dund lu mu yàgg faw dinañ fi jóge bis loolu amul kenn koo xam ne dana nattable loolu amul kenn kuy sikki sàkka ne ci àdduna bi dina fi jóge ndax ana ñi la fi jiitu woon ana say maamaama ci maam kenn nekkatu fi dëkk bi ngay dund am na ñoo fi doon gis ñoo xam ne daaw ñi ngi fi woon daaw jéeg ñi ngi fi woon gisatoo fi kenn ñu bari ci ñoom wuy jëneen seen borom subhanahu wa taala kenn ku nekk nag bisam mi ngi ñëw nit ñi dañuy dem par kenn suñ borom subhanahu wa taala ku mu woo mu ñëw ku mu soxla rek jël ko te bu la xasee ba jël nag say jëf jeex na la nga jëfoon moom mooy lay xaar ëllëg moo lay xaar ci sa biir bàmmeel nag kenn xamul ñaata at nga fa mën a def la nga fay am mën na ëpp fuuf li nga xam ne moom nga am ci àdduna kon lépp looy jëf war nga cee sóoraale bàmmeel boobu war nga cee sóoraale kër googu nga xam ne mooy al axira te suñ boroom wax ne moom mooy kër dëgg wa inna al axirata hiya daarul qaraar al axira mooy kërug saxuwaay ba mooy kër gi nga xam ne fa la ñuy sax foofa la ñuy nekk duñ ñëwaat àdduna mukk àdduna kon jaarukaay nag yu baree bari nit ki war na koo tàyyee def ci foo xam ne dafay jaar romb mi ngi mel ne nga doon tukki ba jaar ci benn dëkk boo xam ne da nga faa jaar rek ngir dimbaniku ci dara wala ngir mën a dëgërlu wala ngir mën a faj say soxla dal di romb dëkk ba taxulaa jóg waaye da nga faa jaar su fekkente ne am nga xel dëgg foofa doo fa nekk di tala def lenn wala di fa taral lijjanti loo xam ne xam nga ne balaa moo sotti nga romb dem waaye da nga fay lijjanti lu mënta ñàkk rek daal di jàll naka noonu àdduna noonu la mel
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu yonent noonu la jàppee woon kërug àdduna. benn bis benn saxaaba yi mas nañ koo fekk mu tëdd ci pajaas bu wow koŋ boo xam ne bi mu jógee wetam dafa am jeexital ndax loolu ni mu wowee ni mu tëddoon ni mu nekkee lu wow. saxaaba yi yërëm ko ne ko yow day dalaa war a wutal fu nooy nga di fa tëdd, dalaa war a wutal laltu yu nooy. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen maali wali dunya, man lu ma joteeg àdduna, lu ma joteeg àdduna. ne leen innama dunya innama ana wa dunya ka raakibin istadalla taxta dilli shajara thumma raaxa wa tarakaha. ni ma mel ak àdduna day mi ngi mel ne koo xam ne daa waroon di tukki dem ba ci taatu garab di noppalu di kerlu, bi mu kerloo ba noppi daal di fay bàyyi garab ga daal di dem daal di continuer. nee na diggante boobu kooku di noppalu ci taatu garab gi nee na mooy diggante bi nga nekk ci àdduna, rombukaay la rek. kon foofa du ma fatal di def dara lu dul loo xam ne mën na maa jëriñ ëllëg. kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jàppee woon àdduna. kon war nañ xoolaat suñu diggante ak àdduna, naka lañ jàppee àdduna dëgg-dëgg. est-ce que xam nañ lan mooy àdduna? suñu borom day xamal nañu ko moom bu baax a baax ci téeréem bi du ci dañ mukk di ñu wax lan mooy dëgg-dëgg àdduna. suñu borom wax ne àdduna fola, àdduna caaxaan la, ak di bëgg taaru ak taaral, ak di puukarawante, di xëccoo kan moo gën a bari alal, kan moo gën a bari ay doom. nee na ñu ëpp ci waa àdduna noonu la ñuy def. waaye àdduna dëgg wamal xayaatu dunya illa mataaul gurur. àdduna nekkul lu dul ay naxe, nekkul lu dul ay naxe ci koo xam ne xam na àdduna dëgg xam na ne àdduna bi du kërug soxowaay. day jàpp ne àdduna bi kërug naxe la. àdduna bi loo fi am day jeex. boo fi amee wér léegi jekki-jekki feebar ñëw, boo fi amee alal jekki-jekki ñàkk ñëw, soo fi amee kattan jekki-jekki néew doole daal di ñëw. kon àdduna bi kon lan moo fi neex luy continuer? lépp loo xam ne ay neex-neex la ak bànneexi àdduna nit di ko am di ko ndamoo, wala jàpp ne lii du jeex, da ngay jekki-jekki rek gis ne loolu ma ngay dem nànk-nànk. bu loola jeexut tamit moom dundam moom day jeex. te dundam bu jeexee yooya nga xam ne moom la doon puukarewoo, wala yooya nga xam ne moom la doon damoo ci àdduna, yooyu nga xam ne moom la doon jàppee ne moo gën nit ñi ndax loolu mu am, ndax kattan gu ko yàlla may wala alal ju ko yàlla may, nga gis léegi ñu tëral ko, ñëpp taxaw di ko jullee, di ko yoor ci biir bàmmeelam, ñëpp daal di dem. alal ja mbokk ja di ko xëccoo, ñii di séddoo ak yeneen yoo xam ne bàyyi na ko fi. bu ko defee nag mu wéet ak boroomam, wéet ak bàmmeelam, wéet ak ay jëfam. kon nañu delloo si waat suñu xel xam ne dara waruñoo tee ñu jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. dara waruñoo tee ñuy def loo xam ne bu ëllëgee buñ demee yowmal qiyaama fekk ko fa, te mooy jëf ju baax. jëf ju baax, man amila salihan min zakarin aw unsa, ku jëf ju baax suñu borom subhanahu wa taala nee na moo xam góor la wala jigéen, dinañ ko dundal ci àdduna bi dund gu teey, waaye yowmal qiyaama it dinañ ko fay. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan allahumma la aysha illa ayshul axira. yow yàlla day genn dund amut bu dul dunduk alaxira. dund dëgg mooy dunduk alaxira. fii ci àdduna jaarukaay la bu gaaw boo xam ne liñ fi am daanaka du dund. mbokk yi nañu settantalaat alquran bu baax, di jàng alquran di ko settantal. buñ ko settantalee day loolu moo ñuy jural ñu dëddu àdduna bu baax a baax, ndax alquran dafa fees dell di ñu xibaar ci melokaanu àdduna. saa boo demee ba nga xam ne àdduna jekku na sa xol, yu baree bari ci taaru àdduna moom na sa bakkan, na nga fàttaliku bu baax a baax suñ borom subhanahu wa taala jamono ba muy wax yonenteem bi nan ko wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. mu ne ko ñooñu nga xam ne dama leen a defal bànneex ci àdduna, bul jël sa bët bi teg leen ko ci loo xam ne dama leen koo defal ci xéewal, mu nekk xéewalu àdduna, mu nekk tóoru àdduna loo xam ne pour fitnaal leen moo tax.
ndax àdduna xéewal boo fi am fitna la suñ borom subhanahu wa taala dala ciy natt ba xam di nga ci def li nga xam ne moo tax mu jox la ko wala boog dañ ci def safaan kon nit ki mën naa am xéewal ci àdduna nekkete loolu nattu la ci moom fitna la ci moom ndax loola ci boppam mën naa nekk sababu suñ borom subhanahu wa taala mere ko suñ borom subhanahu wa taala mbugal ko ca loola suñ borom nee na li naftirahum fii wa rizqu rabbika xayrun wa abqa sa wërsëgu borom ëllëg moo gën ca mooy des wërsëg wi la yàlla dencal ëllëg moo gën te wërsëg woowu it moom mooy des moo tax saxaaba yi àndoog nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ rawee nit ñi ibnu mas'ud day wax ne yéen day yéen a ëppalee julli yéen a ëppalee koor yéen a mën naa am sax yéen a ëppalee xeex ak jihaad ci saxaaba yi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoom ñoo leen gën ñu ne ko saxaaba yi lan lañ ñu gënee mu daan ne saxaaba yi ñoo leen gënoon a dëddu àdduna ñoo leen gënoon xemmeem àllaaxira ñoom seen xel ak seen xol yépp ñi ngi ko jëloon wékku ko ci àllaaxira amuñu woon dara loo xam ne ñi ngi koy xalaat fii ci àdduna amuñu woon programme yi àdduna yu bari seen programme yépp bu ñu xëyee ba ñuy tëddee programme àllaaxira la naka laay fexee ba yokk ay tuyaaba naka laay fexee ba moytu ay bàkkaar naka laay fexee ba gën a jege sama borom subhanahu wa taala naka laay fexee ba defar sama xol ba mu nekk xol boo xam ne xolub jullit noonu la war a mel muy xol boo xam ne xol buy toroxlu la xol buy tooy boo xam ne bu ñu tuddee yàlla dina ay rongoñ dina rot xol boo xam ne xol buy dellu ci yàlla la ñoom yooyu lañ daan yittewoo seen xol naka lañ koy defaree naka lañ koy baaxalee seeni jikko naka lañ koy yokkee mu dëppoog jikkoy lislaam mu nekk jikko yu baax mu nekk jikko yu tedd jikko joo xam ne mi ngi ci ñoom te neexu leen te nekkul jikko ju baax ñu xool naka lañ koy dindee naka la ñuy fexee ba tàggu jikko yooyu loolu moo nekk seen programme moo leen occupé bu ñu xëyee ba ni ñuy tëddee loolu mooy nekk seen programme li ñuy boole ci àdduna programme àdduna day nekk loo xam ne lu néew la lu mënta ñàkk loo xam ne dañ koy dëgërloo rek loo xam ne mënta ñàkk waaye boo seetee jamono da ngay gis ne ñu bari ci ñun suñu programme bu ñu xëyee ba ni ñuy tëdd programme yi àdduna la naka la ñuy fexee ba am nangam naka la ñuy fexee ba def nangam projet nangam naka lañ koy fexee ba réaliser ko te programme yooyu amul kenn koo xam ne bi muy génn àdduna jeexal nay programme am fa ma qada ahadun minha lubanatahu amul kenn koo xam ne jeexal na ci àdduna programme yi mu tëraloon kenn ku nekk boo ko fekkee ci lal bi muy faatoo dina am projet yoo xam ne wala dina am ay programme wala yum naaloon yoo xam ne ba tey defagu ko kon mënu koo jeexal kon gàttalal say mébét nga bari li nga xam ne bu ëllëgee loo ci am doyut ca mooy ay tuyaaba ca mooy ay jëf yu baax kenn ku nekk su faatoo bu ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala taajee di ko laaj lan la gën a bëgg la muy wax mooy delluwaat ñépp ku génn àdduna ka dàqoor a jaamu yàlla suñ ko laajee ci jamono bi muy génn àdduna loo gën a bëgg day wax ma delluwaat àdduna même bu fekkee ñaari rakka laa cay am sax baax na même bu fekkee ñaari rakka laa cay am baax na kon yaa ngi ci àdduna fi mu toll nii yaa ngi ci wér fi mu toll nii yaa ngi ci kàttan fi mu toll nii yaa ngi ci man-man fi mu toll nii yaa ngi ci tal fi mu toll nii kon looy xaar moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dhikrillah xanaa jotut nag ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla seen xol tooy buñ tuddee yàlla ak li nga xam ne moom lañ wàccee ci alquran te muy dëgg xanaa jotut nag léegi seen xol tooy ci buñ koy tudd ba kañ ngeen di continuer seen xol di wow bu ñuy tudd yàlla subhanahu wa taala ba kañ ngeen di continuer bu ñuy jàng alquranul karim seen xol di wow ca doo leen yëg màggaayu suñu borom subhanahu wa taala doo leen yëg kayowaayu suñu borom subhanahu wa taala nee na loolu ba kañ suñu borom subhanahu wa taala mbokk yi xamal nañu li ñu war a xam lépp suñu borom subhanahu wa taala kenn du am ngant ci kanamam ne waxuñu lan mooy àdduna te waxuñu lan mooy àllaaxira yàlla daf ñoo xamal ci alquran lan mooy àdduna dëggantaan suñu borom daal koy misaal ci nawet bu taw bi wàccee mu naat mu rafet lool ba ñëpp yaakaar ne nii lay continuer nee na mu jekki-jekki rek daal di soppeeku
mel na neen boo rombaatee ci àll bi da ngay defee ne àll bi du àll bi moo naatoon du àll bi moo vertoon. nee na noonu laa leen di xamale mbiri àdduna ak mbiru àllaaxira noonu la mel. àdduna kon amul dara loo xam ne dafay sax. ñaata ay nit nga fi daan dégg ñu naan diw ni mu amee woon alal, diw ni mu meloon, ni mu amee woon kàttan, ni mu amee woon rek la ñuy wax, ni mu amee woon mooy jeex na, dem na te ñooña xañ na ba ñuy dund jàppoon nañ ne seen kàttan gi wala seen pouvoir bii ñu am wala seen doole ji ñu am du mas a jeex. jékki-jékki rek ñu daal ne jeex na, mel ne musu fee jaar. kon yow mi toll foofu fi mu toll nii na nga profité ndax foofu rek ngay mujj. diw mi fi nekkoon lan la ñuy fàttaliku ci yow, la nga daan def rek, la nga daan jëf dong la ñuy fàttaliku ci yow. bu dee lu baax la ñu lay continuer di la ñaanal lu baax loolu di la jëriñ sa bàmmeel. bu dee safaan nag loolu rek moom la nit ñi di tudd. kon mbokk yi doomu aadama yitteem wala jullit bi yitteem dafa war a wékku ci àllaaxira. lépp ci àdduna sax su koy xool daf ko war a fàttali àllaaxira ndax nit ñi noonu la ñu mel. kenn ku nekk ci àdduna la ko yitteel loola lum xool rek daf cay gis loolu. koo xam ne ci àddunaam alal rek ko yitteel fu mu mën a dugg rek maanaam mi ngi xool fii naka la fi mën a amee alal, lan la mën a jaay, lan la mën a def fii ba lijjanti alal. koo xam ne tamit leneen a ko yitteel bu duggee ci bërëb la nga xam ne moom lay xool mooy loola yitteel ko. kon jullit bi moom la mu war a yittewoo ci lu mën a doon da ciy xalaat àllaaxira. bu lëndëm ñëwee mu xalaat ci lëndëmaayu bàmmeel. bu déggee ak kàddu gu raglu sax mu xelam dellu ci bu ñuy wal buftu ba àdduna di tukki. bu gisee nit ñi nelaw sax mu xalaat dee ni mu mel ak ni mu nuroog ay nit yu tëdd di nelaw. bu gisee ay bànneex wala xéewal mu xalaat aljanna la fa yàlla dige ci ay xéewal ak ay bànneex. bu gisee ay tartar ak ay mettit ak yoo xam ne yu metti la ci àdduna mu xalaat safara ak mettiwaay ba ak yàlla lam ca wax ak teraay ba mu comparé kook loolu. lépp lu mu gis rek daf koy delloo ci àllaaxira, daf koy delloo ci yàlla, daf koy delloo ci boroomam. kooku du saa bu nekk xolam day dund, xolam du masa dee. waaye xol bu dee li ci gën a gaaw mooy nuur ci dundub àdduna rek, sa xel yépp di xalaat àdduna. kooku da ngay dem ba sa xol dee. bu ñu jàngee alxuraan du la yëngal, buñ la waaree ci yàlla du la yëngal, luñ la mën a wax ci suñ boroom subhanahu wa taala day mel ne kenn waxu la dara. moo suñ boroom subhanahu wa taala wax ne ñu mel noonu mooy ñi nga xam ne damaa kaste seen xol, maa dem ba mere leen ba tëj seen xol ba seen xol dara ci njub mënatu cay dugg. xatama allahu ala qulubihim. yàlla dafa dem ba kaste seen xol ba tëj ko. luñ ci wax ci ay waare, ay aaya, ay xadiis, ay waaraate ci àdduna, wax ci mbirum bàmmeel, mbirum dee, du tax dara ñu jeexitalu ci. loolu mbokk yi nit ki bu ci àggee war naa xam ne mi ngi ci étape bu dangereux. war naa gaaw dellu ci boroom xam ne loolu ay bàkkaar moo koy waral. ndax bàkkaar yi li muy gën a mën a def ci doomu aadama mooy tëj xolam ba nga xam ne dootul mën a waaroo. ñu bari dañoo defe ne bàkkaar li muy lor nit ki mooy suñ boroom da koy teg ay mbugal ci àdduna wala day am ay jafe-jafe ci àdduna. yooyu xañ na mën naa am, waaye bàkkaar li ci gën a doy waar ci bàkkaar mooy da ngay dem ba miin bàkkaar bi, waaye tamit da ngay dem ba sa xol dootul nangoo ci dëgg. sa xol moo dul accepté ci fu ñuy waxee dëgg, moo dul nangooti fu ñuy waxee lu jëm ci suñ borom subhanahu wa taala. boo doon jàpp rajo sax wala jàpp télé ba gis kuy waaraate dana gaawal yóbbul, da ngay gaaw changé dem ci leneen, ndax sa xol moo ko dul mën a accepté ti moo ko dul mën a accepté ti moo ko dul nangooti. feebaru xol nga am su boobaa. feebaru xol boobu nag li koy faj mooy dellu ci suñ borom subhanahu wa taala, mooy xalaat dee, dem ci armeel yi di ziyaare ñi nga xam ne ñoo faatu. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko ne dee leen dem di ziyaare bàmmeel yi, dee leen fa dem yenn saa yi di fa ziyaare, ndax ziyaare bàmmeel da lay fàttali àllaaxira, daf lay fàttali àllaaxira. ci àllaaxira nag nit waru koo fàtte, ndax sa digganteeg moom lu jege la, mooy dee rek. bu xësee ba dee rek yaa ngi sa kërug àllaaxira tàmbale na. kon mbokk yi
nañu bàyyi waat xel dundub àdduna bi ñu bañ cee waru bañ a waru bu ñu amee wér-gu-yaram ñu xam ne feebare ngi ñëw, suñu amee kattan ñu xam ne néew doole mi ngi ñëw, suñu amee alal ñuy fàttali ko xam ne ñàkk mi ngi ñëw. moo tax yooyu loo ci am rek loola nang ci profitoo def ci loo xam ne soo ko ñàkkee suñu borom subhanahu wa taala xam ne kat ba nga ko amee woon yaa ngi ca doon def loo xam ne lu baax la. ñi am alal nañ ci génnee di ci def lu baax, di ci jàppale di jaamu yàlla yi. ñi am kattan seen kattan googu nañ koy utiliser ci loo xam ne lu baax la, loo xam ne luy jariñ nit ñi la. naka noonu it boo amee man-man bu mu mën a doon nañ ci dimbale jaamu yàlla yi balaa yàlla di rocci loolu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñaari xéewal yoo xam ne ñu bari ñu ngi koy am waaye duñ yëg xéewal googu. dañ koy am waaye chaque jour rek saa su nekk rek da nga leen a gis ñuy jàmbat, da nga leen a gis ñuy jàmbat naan amuñu dara, suñ borom daf ñoo seetaan. ca fekk yàlla mi ngi la defal ñaari xéewal yoo xam ne bàyyi woo ko xel. nee na ñaari xéewal yooyu dee leen ko bàyyi xel, mooy bu njëkk bi mooy wér, ñaareel bi mooy jot, as-sihhatu wal faraax. jot balaa ngaa xam ne am nga jot nga ñàkk jot, wala ñu dugal la foo xam ne amatoo jot, su boobaa ngay xam ne ndekete amoon nga jot pour def lu bari ca defoo ko. balaa ngaa xam ne it wér am solo gi am solo, nga tëdd ci loolu hôpital ba mënatoo jóg, wala nga dem hôpital xool ña nga xam ne ñoo tëdd foofa. su ko defee di nga xalaat sa bopp xam ne yàlla lim la defal lu baree bari la. su ko defee nga sant suñu borom subhanahu wa taala, gën a fëxaat, gën a góorgóorlu waat takk sa ndigg ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala, ndax loolu rek moo tax ñu indi ñu ci biir àdduna, moo tax ñu indi ñu ci àdduna. kon nan nekk ci li nga xam ne moo tax ñu indi ñu ci àdduna. li nga xam ne daf ñuy tax ñu mën a nekk ci àdduna bi, loolu luñ ci am rek doy na, luñ ci am doy na. kon mbokk yi yàlla ñu yàlla def ñoo xam ne ñu dëddu lañ àdduna, ñoo xam ne seen xel ak seen xol yépp dañ koy wekk àllaaxira. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. rabbana ighfir lana dhunubana, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. soo duggee ci plateforme Wave demal paiement da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. soo ko gisut nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. soo ko gisee rek bës ko nga def montant bi nga bëgg a envoyé, su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.